bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki académie tasawuf maa ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli leen tawfeex te dolli ñu ko dellusiwaat nañ ci seen darsu tafsir ñu war a dal tey suuratu talaaq. moom nag saar la woo xam ne mi ngi bokk ci saar yi wàcce madina maanaam madinatul munawwara maanaam bi nga xam ne mi ngi wàcc fekk na yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaaye madina gàddaaye màkk ñëw madinatul munawwara. ay aayam nag war a toll ci fukki aaya ak ñaar ci la war a toll. bismillahi rahmaani rahim. sunu borom tabaaraka wa taala wax ne yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent bi yonent bi la woo waaye dafa namma wax ak jullit ñëpp moo tax mu teg ca ne iza tallaqtumun nisaa su ngeen nammatee fase jigéen ñi nga xam ne yor ngeen leen ngeen dem ba seenum xel nekk ci fase leen nee na su boobaa fa talliquhunna na ngeen leen fase li addatihinna ci waxtu woo xam ne danañ ca mën a tàmbali seen idda te mooy lan mooy waxtu woo xam ne laab nañ. loola kon day wane ne jigéen su fekkee ne dafa nekk di gis mbërëg di gis règle kenn waru ko wàcc kenn waru ko fase. képp koo xam ne yor nga jigéen muy gis règle nga fase ko yoon dana la forcé ci nga fay la ji ko. waaw iza tallaqtumun nisaa su ngeen nammatee fase jigéen ñi fa talliquhunna na ngeen leen fase li addatihinna ci waxtu woo xam ne maanaam danañ ca mën a tàmbali li nga xam ne moom mooy seen iddata mooy waxtu woo xam ne dañoo laab goo xam ne jegewuñ leen maanaam jotewu leen ci ak ñoom. nee na wa ahsul iddata te it ngeen takk li nga xam ne moom mooy idda ja commencement idda ja ngeen takk ko xam kañ la. waaw ndax loola lim leen di jariñ mooy su ngeen demee ba idda ji mën a jeex ba idda ji di waaj a jeex te ngeen nam ma jëlaat ndaw si su boobaa ngeen mën koo jëlaat te du am benn jafe-jafe. moo tax na ngeen jàpp dat bi nga xam ne moom ngeen ko fasee bu ko defee bu idda ji waaj a jeex te jeexagut su ngeen bëggee fayli da ngeen mën a dem fayli ji te du aaje joxewaat ca nag wala labataat ak yu ni demee. kon wa ahsul iddata na ngeen konte li nga xam ne moom moo di na ngeen takk li nga xam ne moom mooy idda ja. wattaqullaha na ngeen ragal yàlla rabbakum mi seen borom na ngeen ragal yàlla seen borom. waaw na ngeen ragal yàlla seen borom te topp ko ci li nga xam ne moom la leen di digal te wattandiku ay tereem. laa tuxrijoohunna bu leen génne ñoom jigéen ñi. waaw yéen boroom kër yi yéen jëkkër yi yàlla nee na bu ngeen fasee soxna bu leen ko génne kër gi na toog ca biir kër ga jàppe fa idda. laa tuxrijoohunna bu leen génne min buyootihinna ci seeni néeg wala seeni kër. muy lu yéeme loo xam ne boo xoolee sunu société bi ni nga xamante ne noonu lay doxee ni danga naan ñoom ni ñuy doxee la alxuraan wax fekk alxuraan safaan ba la wax. alxuraan nee na su fekkee ne dangaa fase jigéen bul ko génne kër ga moom warta génn kër ga waaye yow it waroo ko génne kër ga. laa tuxrijoohunna min buyootihinna yéen góor ñi bu leen génne jigéen ñi ci seen néeg ya ci seen kër ya ginnaaw bi ngeen leen fase wala yaxruj na ñoom itam bu ñu génnal seen bopp. bu ñu mel rek daal di wax ne
ku ñu xas ba fase ana loo fiy defati ndekete kon jigéen su fekkee ne borom këram fase na ko dafa war a toog ci biir këram jàpp idda ba idda ja jeex mu soog génn kër ga waaw laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa lu dul nag an yati nañu dikke ñoom jigéen ña bi faaxisatin ci aw njombuteef ci njaalo su fekkee ne jigéen ji moom dafa njaalo ba loolu moo sabab sax borom këram fase ko su boobaa illa an yatina bi faaxisatin mubayyinatin njaalo boo xam ne njaalo bu leer la boo xam ne amul lu ñuy laam-laame la ca war a daje ci ay seer rek lépp daje na ca su boobaa moom day war ñu génn ko yóbbu ko fa mbaxane doone benn ñu teg ci moom li nga xam ne moom mooy xadd géttanu ku njaalo te mooy sàdd ko sànni koy xeer ba keroog muy faatu wala itam mu nekk ci biir kër ga di fa enterré wu góor waaw nekk ci biir borom këram bi nga xam ne moom moo ko fase nekk ci biir néegam di fa recevoir ay góor loolu itam wax dëgg yàlla faaxisa mu bàyyi na la am na itam ñu dem bay wax ne mu nekk ci biir kër ga nekk fa di xoloo goro yaag ku ne mu xoloog moom wala sax muy xoloog borom këram fu mu toll yu mel noonu nga xam ne mayu jàmm waa kër ga su boobaa itam nee nañu danañ ko sañ a génne waaye daal loolu lépp day dugg ci illa an yatina bi faaxisati mu bayyina bu fekkee ne nekkun dañoo nekk ci kër ga nag di def lu ñaaw di njaalo wala ñuy wuti far wala ñu ne demee wala ñu nekk ci kër ga sonal waa kër ga su boobaa moom sañ ngeen leen a génne kër ga waaw waaye lu dul loolu rek dañ leen a war a bàyyi ñu nekk ci biir kër gi jàpp fi idda ba keroog seen idda di jeex yàlla nee na wa tilka xududullah loolu day mooy dayeel yàlla yi mooy fi nga xam ne fi la yàlla rëdd ne fii bu ko gën jéggi waaw wa man yataadda xududallah képp koo xam ne dangaa jalgati dayeel yàlla yi maanaam fi nga xam ne yàlla rëdd na ko ne fii bu ko kenn weesu képp ku ko weesu nee na kooku day faqad zalama nafsahu tooñ na boppam waaw kon képp koo xam ne yàlla nee na bu leen weesu fii nga weesu ko yàlla nee na yem leen fii nga weesu ko su boobaa tooñoo yàlla tooñu nit ñi waaye sa bopp nga tooñ li tax mooy la cay juddoo ci lor ci yow rek la yem kon mi ngi noonu sunu borom wax ak borom kër bi nga xam ne fase na soxnaam ne ko laa tadri xamoo yow borom kër bi laala allah amaana yàlla ndax lay yàlla yuhdisu mu sos ba'da zalika gannaaw loolu amran mbir loolu lim ci nam moom mooy li tax xikma bi nga xam ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo sabab mu bàyyi lu ndaw si ci kër gi nga xam ne maanaam boo fasee ndaw si nga bañ koo bàyyi mu génn xikma boobu moo di ne fase ñaari nit ki ci kaw mer la koy def lu ci ëpp ci kaw mer la koy def mere ndaw si tax mu fase ko léegi nag su fekkee ne yàlla bàyyi lu ndaw si ci biir kër gi mu nekk ci biir kër gi di sangu nam daan sangoo di soloo nam daan soloo di xeeñoo parfum yam daan xeeñoo mën naa am balaa i daje jeex xelum borom kër gi nekkaat ci ndaw si su ko defee da koy fase rek su ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti sax mën nañoo bañ a xam ne ndaw si fase woon nañ ko waaw lépp ci sutura rek waaw kon loola moo gën muy génn di dem kër yi way juram mu soxlawaat ko di demaat di ko jëli kon laa tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amran bàyyi gi nga bàyyi ndaw si ci biir kër gi amaana ci biir gi nga ko bàyyee ci kër gi ci jamono yi ci mu fay jàpp idda amaana balaa idda ja jeex yàlla dogal xelum góor gi dellusiwaat ci ndaw si te su boobaa da koy jël rek fayle ko ñu nekkaat ci jàmm kenn bañ a xam waaw kon loolu mooy xikma bi nga xam ne tax na yàlla def loolu malheureusement nag kenn defatu ko léegi wala boog ñi koy def ñu néew la waaw ma la koy waaye ki nga fase sax moo fi dul nangoo toog waaw ki nga fase ci boppam moo dul nangoo toog ci kër gi daal ndax moom ay magam ak i rakkam ñooy daal di ñëw daal di boobu la mu fa amoon lépp waaw gaare camion waaye daal yàlla daal lii la wax laa tuxrijuhunna min buyutihinna
yéen borom kër yi bu leen génne jigéen ñi ci seen néeg yi ginnaaw bi ngeen leen fase wala yaxruñ na waaye ñoom itamit bu ñu génn illa an yatina bi faahisatin mubayyina lu may dañoo indi aw njombateef woo xam ne maanaam wu leer la waaw di def njaaloog yu ni demee su boobaa moom dana dagan ñu génne leen jëmale leen fa nga xamante ni fa la atekat ba nekk ngir ñu mën a teg ci ñoom xadd te mooy sadd leen ay xeer ba ñu faatu te mooy li nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala wax ne képp ku njaaloo te am borom kër loolu mooy sa baat waaw kon loolu mooy li nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala wax foofu mu ne nag fa iza balaghna ajalahunna su fekkee ne maanaam digub àpp idda ja jege na nag nga xam ne mi ngi waaj a jeex dem nañ ba dugg daal ci weer bi nga xam ne weer bi moo xam ne ñoom bu ñu ko génnee idda ja daal di jeex yàlla nee na su boobaa fa amsikuhunna bi ma'rufin teelee leen ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi bi ma'rufin ñi njëkk maanaam su fekkee ne seenum xel dem na ci fayle ko su boobaa fayle leen ko waaw ñëwaat leen rek fayle ko fayle moom li muy laaj rek mooy yéene waaw du laaj ñuy waxtaanaat ak goro ya wala boog ñuy joxewaat can déedéet waaw da ngay ñëw yéene rek même boo ñëwee rek daal di joteeg moom mu nangu nga joteeg moom nga yéene ci ak fayle rek su boobaa loola di nekk fayle kon du laaj ñuy wëlbatiku di laaj leneen maanaam ki nga xam ne moom mooy ndaw si sax amul sañ-sañu bañ waaw ki nga xam ne borom këram da koo fase idda ja jeexagut borom këram amaat ak cofeel ci moom bool batiku ñëwaat di ko topp si dama ne la kooku amul sañ-sañu bañ ña nga xam ne ñooy ay waajuram itam amuñ sañ-sañu bañ na duñ joxewaat ndaw si waaw ndax kooku borom soxnaam rek la jël si kon su boobaa jigéen ji tamit du am sañ-sañu taxaw naan léegi man bala maa àndaat ak yow faawu daal nga jox ma dara wala di ko tegal ay sart déedéet amu ci sañ-sañ waaye su boobaa nee na yàlla nee na su ngeen leen fayale itam su boobaa fa amsikuhunna bi ma'ruf bi na ngeen leen téye ci njëkk nag mooy téye leen te leen tey def ci ñoom li war la war ci ñoom ci koddaay ak la nga xam ne moom moo jëm ci dundu gaag ak la nga xam ne moom moo jëm ci la nga xam ne moom ngay war a seq ak moom ca lal baag lépp loo xam ne daal sunu borom tabaaraka wa taala teg na ko muy ay sart yoo xam ne mënta ñàkk ci kër ci borom kër ci kaw soxnaam mu jéem ko matale kem kàttanam fa amsikuhunna bi ma'ruf aw faariquhunna bi ma'ruf wala ba ngeen teqali ko ñoom ci njëkk waaw bu ngeen leen di téye leen ci njëkk waaye su ngeen demee ba gis ne kii daal ay la yowén mënu leen a ànd su boobaa na ngeen tàqali kook ñoom waaye ci njëkk bi ma'rufin waaw bokk na ci ak rafetal sax mooy jigéen ji tey ji boo ko wàccoon boo ko mënee nga dem wuti camion boo xamante ni ci nga koy defal ay bagage am yépp boo ko mënee tamit nga làmb sa poos teg dara ci loxoom waaw loolu lépp ci rafetal la mooy aw faariquhunna bi ma'rufin waaye bu leen jàppe seen bopp ay noon waaw ànd daal dafa dagan tàqali koo dagan donte sax fase bokk na ci mbir yi nga xam ne wala boog mënees naa wax ne moom la yàlla gën a bañ waaw yàlla da ko daganal ba pare wëlbati ko bañ ko waaw moo tax képp koy def daal war nga koo teg ci loo xam ne lu leer la aw faariquhunna bi ma'rufin léegi nag wa ashhidu zawi adlin minkum su ngeen dee fase di taqalikook jigéen wala boog ngeen di fayle fase jigéen ida ji jeexul ngeen di ko fayle su boobaa wa ashhidu na ngeen seedaloo zawi adlin minkum ñaari góor ñu maandu ci yéen ñaari jullit ñu maandu ñu góor ngeen jël leen comme ay témoins yoo xam ne dañuy ñëw di seede waaw dañ koy laaj ci jamono bi nga xamante ni yéen a ngi fase jigéen waaye dañ koy laaj itam ci jamono yi nga xamante ni yéen a ngi fayle ci
nee na wa aqimoo dañu taxawal as sahaadata seere ba lillahi ñeel yàlla maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy témoin yi nañu témoin yi te yàlla tax bu ñu ñëw di wax loo xam ne moo arrangé ndaw si rek wala ñuy wax loo xam ne góor gi rek la arrangé waaye la ñuy wax daal nañu wax dëgg te yàlla rek a tax zalikum seen loolu yu'asu bihi des na ci waar man kaana yu'minu billahi koo xam ne gëm na yàlla wal yawmil aaxiri gëm bis bu mujj ba waaw loolu daal ñu ngi ci waar képp koo xam ne gëm na yàlla gëm àllaaxira na ko doxee nii nga xam ne noonu la ko suñu borom tabaaraka wa taala santaane yàlla ne ne wa man yattaqillaah képp koo xam ne ragal na yàlla yaj'al lahu yàlla dana ko defal maxrajan ab génnuwaay boo xam ne dana ko génn ci bépp jafe-jafe bu mu dugg képp koo xam ne bëgg nga problème bu am yàlla wutal la bunt boo mën a jaar ba génn ca nee na na nga ragal yàlla wa yarzuqhu te itam nee na dana ko wërsëgal su boobaa moom mi nga xam ne dafa ragal yàlla dana ko wërsëgal min haysu laa yaxtasibu ci foo xam ne jortewu ko foog ko fa waaw képp koo xam ne ragal nga yàlla yàlla nee na boo nekk ci xat-xat dinaa la wutal bunt boo mën a jaar ba génn ca tey tamit dama lay bett ak wërsëg foo toll waaw jekki-jekki rek am yu lay dikkal yoo xam ne doo xam fan doo ko foog waaw wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib xam nga ki nga xam ne day liggéey di fay ko weer kooku alal ja koy dikkal par weer bettu ko waaw bettu ko waaye tey jii yàlla nee na bu fekkee da ngaa ragal yàlla danaa la defal nga bunt boo xam ne jamono bu ne da nga cay génne ci jafe-jafe yi nga xam ne moom nga dugg tey tamit dama lay betteeg wërsëg foo toll di la jox loo xam ne doo ko foogoo ko woon yaakaaroo ko woon wa man yatawakkal ala allah képp koo xam ne dafa wakkirlu ci yàlla nag dafa wakkirlu ci yàlla nee na fa huwa hasbuhu yàlla doy na ko képp koo xam ne jël nga say mbir wéer ko yàlla kooku day yàlla doy na ko ndax kat inna allaha baaligu amri yàlla day aji jotal mbiram la maanaam bu fekkee namm na ci aw yiw ci doomu aadama ak ku mën di doon rek nee na yiw woowu amul kenn ku mën a tee mu àgg ci kooka waaw yàlla bëgg na ci yow aw yiw woo xam ne dafa war a jëm si ci yow amul kenn ku ko mën a dogaale inna allaha baaligu amrihi waaw qad jaala allahu li kulli shay'in qadran yàlla nag mbir mu ci nekk rek defal na ko li nga xam ne moom moo di ab boo xam ne tey jii bu jotee loola faaw mu def ko waaw waaye lenn lu ci ne yi tamit yàlla defal na ko ab yemukaay boo xam ne fa la war a yem kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy sunu darsu tey bi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp in uridu illa al islaaha ma stataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa bismillahi rahmaani rahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi